jamono dañu koy taxawu jamono dañu koy taxawu waaye kenn du ko rëbb yonent bi nee na ku rëbb jamono yàlla xareeg yow ndax moo ko moom waaye crise bi foo foog ni àggu fa àgg na fa diisu jamono foo foogul ni àgg na fa te ca njëlbéen ga lañu juum ndax tubaab yi dañoo tëb tëral riba teg ci lépp bu ko defee dara du barkeel dañu tëral riba teg ca lépp moo tax dara du barkeel paap yi wax nañu sëriñ yi wax nañu mag ñi wax nañu waaye yombul de iblisu wa dunya wa nafsi wal hawa kayfa al xalasu wa kulluhum aadai ñu jàppe ko noonu li ci des nag mooy ñu sang réew mi ñu sangu ko waaw ñu sangu ko réew kenn du ko sange ndox nag waaye ñu sangu ko moo gën a baax waaw buñ ko sangul it lu nit def du am njëriñ dañ ko sang moo gën dañ ko sang ci daraja yonent bi waaw moo gën dañ ko sang ci daraja yonent bi moo gën waaw man de wax naa ko réew mi nag réewam la réew mi réewam la yàlla xam na ko fa tabarakallahu ñi fi nekk ñépp sopp nañu ko waaw kon nag bu mu nu seetaan mukk nuy am ay xat-xat baaxul waaw nu bàyyi ci xel boole ci ñaan yi koo jiiñ tooñ nga ko koo jiiñ rek tooñ nga ko nu bokk defarandoo rek ba xam wax naa leen ca njëlbéen nga di leen sunna yàlla dafa wuteeg sunna yonent bi ndax yàlla mooy fekk lëf mu wëlbati ko dëgg la nag duñu ko teg lépp ndax it am na lum nu teg nu itam lim nu teg nu nangu ko moom it li nu ko sañ a ñaan ko kooku noonu rek la demet warkal la